asalaamaaleykum góor gi tur bi naka la. maaleykum salaam my boy monsieur Suluxu Njaay la expert en satiologie. satiologie. waaye boy xamoo satiologie maanaam ñi dàq sàcc ci monde bi man maa leen di feeñal man. ah ok je comprends. waa góor gi dafa am benn phénomène boo xam ne temps yi gis nañ ne bëri na trop fii ci Sénégal maanaam sàcc yi quoi sàcc yi nekk ci bus yi di tafu nit ñi di jël seen xaalis wala seen portable wala genre yooyu noonu yow léegi loolu la moo ci sa xalaat yow. très bonne question my boy gis nga boy Sénégal am na xale yu am jom yoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di daan seen doole mais am na ci boy yoo xam ne non boy coupe du monde sàcc su amoon Sénégal bu des ginnaaw de boy duñ leen fi baax boy yooyu compétition sàcc ak tafu su amoon dinañu indil ay raw gàddu yu bari sax boy bii si bu la xale yi di tafu di jël li nga yor doo ko yëg boy day mel ni dañ lay liggéey laa la wax comme ñuy takk ay téere Macky Sall war na wax ci phénomène boobu de. ah mais góor gi nag loolu Macky Sall mënu ci dara de mais loolu du président mooy wàcc ci télé bi di ko lijjanti. ah wax nga dëgg de boy mais kon ministre de l'intérieur na wàcce policiers yi ñuy dugg ci bus yi di jàpp sàcc yi boy sénégalais yi sonn nañ de. kan ministre de l'intérieur. ah waaw waaw boy monsieur le ministre de l'intérieur yow laay waxal monsieur Krépin Diatta tasaaral policiers yi si dëkk bi ngir yàlla. mais attends góor gi Krépin Diatta kañ la nekk ministre de l'intérieur. mais boy xanaa doo sénégalais monsieur Krépin Diatta moo nekkoon ministre de l'agriculture et de la pêche bi daaw géej la ko Macky Sall jëlee ci napp gi indi ko ci intérieur gi. ah boy da ngay ree boy yow ku la xool xam ne xamoo ci politique Sénégal dara sa bopp bi ku la xool xam ne doo sénégalais yow boy yow zimbabwéen nga may ndural boy am teel sa micro man affaire u réewante yi rek laa bañ.